dal leen ak jàmm mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñel na leen si teewlu bi Bougane Gueye Dany daal dinay génn nag def ay révélation tontu ki nga xam ne nag moo di Mimi Touré gannaaw ba nga xamee ne nag dañu wax ne moom dafa bind ab lettre ki di président Macky Sall pour sàkku gisante ak moom Mimi Touré nag daal di bindaat ab bind génn daal di wax ka ne nag musula am loolu musulu sàkku kii di président Macky Sall pour ñu def ab waxtaan ndax moom président Macky Sall jëf yu ñaaw yi nga xam ne def na ko dàq ko fële sa assemblée nationale fexe ba matalut ay parrainage fexe ba éliminer ko si élection présidentielle yi 2024 yi moom Mimi Touré du sàkku nag di jiima jëm si moom li muy sàkku rek nag mooy mu fexe organiser élection yu jaar yoon ñi si war a bokk rek daal si bokk te ñun ñi nga xam ne nag ñooy kujje gi ñu daal di fexe ba àndandoo doon benn fexe ba xeex candidat bii nga xam ne nag moo di Amadou Ba nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar su ko defee nag Sénégal mën a nekk si yoon bu baax lu ni mel nag moo tax Bougane Gueye Dany daal di génn di xamle ne nag Aminata Touré si boppam moo bind njiitu réew mi Macky Sall bataaxal boobu nga xam ne nag moo jur coow ba noppi nag bëgg rocceeku waat ngir soxlu candidat yi nga xam ne nag ñooy wuy ji kii di président Macky Sall moom Bougane Gueye Dany nag jàpp na ne nag ndaje moomu amatul benn njariñ gannaaw ba nga xamee ne nag liste bi nga xam ne nag mooy ñi nga xam ne tànn nañ leen ñu war a bokk si candidat yi si élection présidentielle 2024 yi comme loolu am na rek définitivement maanaam kujje gi ñoom ñu dem di toog ak kii di président Macky Sall pour def ak moom ab waxtaan amatul sens amatul benn njariñ kàddu yi ni mel la Bougane Gueye Dany wax weddi Mimi Touré kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko dara amu si